asalaamaaleykum wa rahmatulah Baye Njalax la fii ci télévision Rapadio sama waxtaani teewi nag dafa am ay mbir yu ndaw yu ma bëggoon a leeral ndax sama programme bi passé bi ma génnee studio bi la ma benn waxambaane dab mu ni ma sëñ Njalax ma ne ko naam mu ni ma sa programme yi tey bi nag awale woo ko ci yoon ma ne ko ci naka mu ni ma ndax xastel yépp ci góor ñi nga ko jëmale dégg ba nga wax dara lu jëm ci jigéen ñi ma ne ko ne doom dangaa teeyu rek waaye boo ma déglu woon tuuti rek da nga dégg ne am na lu ma ci wax ndax man femme yi cagatu gu métti guñ nekkee ci dëkk bi faw mu am lu ma ci wax gune yu tuuti yoo xam ne ñaar fukki at sax amuñ ko ngoon jot nga basande ya sa bàyyi sa kër ga sol sa morso yu bon mu ne ràpp sa yaram bi nga jóge fa dem kër Moussa doon yambar boo xam ne seytaane ko man nga dugg néegam mu sëbëj la ko ba nga jommi nga jóge fa ñàkk xorom ak bàkkaar dellu seen kër dajee sa bàyyi ci bunti kër gi mu naan la safi foo newoon nga naan ko maa ngi woon kër ñoom anta di istodi fekk yàlla xam na ne bu sa baay xamoon li nga doon istodi guddi goo ci almeer yi ngay fanaan xam naa ne nag man dana bëri ñu ma mere ndax keroo rek sama doomu wumpaa ñu naan ko xëdi gémbe téléphoné na ma mu ne ma Njalax ma ne ko man lay dégg mu ne ma sa programme télévision bi dama koy faral di seetaan am na solo lool waaye am na kàddu yooyu jëfandikoo yoo xam ne boo ko mënoon di oyofal tuuti nit ñi danañ ci gën a sawar ma ne ko xëdi man du ma mufti meñ nag borom xam-xam yëpp duñ fi mën a nekk di leen ko nooyalal di faw mu am koo xam ne moom ni ngeen ko defee rek la koy waxee dëkk bi daal ku fi def toj ma wax ko rusuma ci kenn am na femme yoo xam ne man seen dara safuma man ndax seen yaram yeeg saraxa em laajut dara lu dul benn message mu batar yi ñëw nga def ko musiba jigéen day am classe waaye bu ko defee ñu emale waxtaan wi foofu yéen ñi ci am ay lecte jëm ci mbiri yàqute jamono ji man ngeen ma ko yónnee ci sama courriel ci Alhaji Baye Njalax 600@yahoo.com dinaa ubbi ligne bi bu ko defee nga composé foofu rek envoyé ma ko direct ma tontu leen ci nu mu gën a gaawee incha allah jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon